nag yi nga xam ne mooy sabab bokkaale fa bokkaale tàmbalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn bis ci benn xutba ne suñu boroom moo ma digal ma xamal leen li ngeen réere nan la suñu boroom moo wax ne wa inni xalaqtu ibaadi xunafa yàlla moo ne dama bind sama jaam ñi bind leen ci mën a wéetal yàlla natiiru doomu aadama mooy tawxid bokkaale moom lu ciy gaaral lu ci ñëw la mais dëkku ci fa aqim wajhaka li diini xanifan fitrata allahi allati fatara annaasa alayha la tabdila li xalqillah la koy xamal mooy su demee ba jaaxle ba jàq ba dara yépp sës tawxid boobu mooy dellu si wat da ngi dégg ñu ne lii de yàlla rek a ci des waaw yàlla rek kay buur de waaw yàlla rek kay buur buñ ko waxee rek xamal ne sës nañu waaw xam nga woon ne bu yàgg ne yàlla ay buur dem nga nag bay buur yi daw ya nga yaakaaroon yépp la nga yaakaaroon ci ñoom gisul ko nga ne nag yàlla rek kay buur gis nga booba fitra ba mooy la ñu ko bindee woon loolay dellu si parce que it des moo ko ci tafoon rek bokku ci woon da koo taloon rek def ko ci wa yàlla di ko boole kenn moom daa fekk nga tal ko rek waaye su demee ba sës moom na mu la bindee woon loolay jógat loola ngay delluwaat moo tax bu ne dama bind sama jaam ñi xunafa ak kullahum ñoom ñëpp ci tawxiid laa leen bind waaye mu ne wa innahu atathum shayatin fajtaalathum an diinihim nee na seytaane yi nag ñoo leen dikkal iblis ak ñi koy liggéeyal ñoo leen dikkal yongaan leen ba génn leen ci seen biir diine wa xaramat alayhim maa ahlaltu lahum ñu araamal ci ñoom yi ma daganaloon ci ñoom da ngay gis société boo xam ne yu bari dañ naan dafa araam ku sant nangam du lekk nangam ku mel nangam du def nangam man a araamal yoo xam ne yu daganoon la ñu araamal ko ci yu boo ko defee daf lay lor waaw daf lay lor na ñoo xam ne sax même bu dugub ñoree wala sëpp wala dara sañu ñu koo lekk te amuñ ci luñ ca jël def ca ak nakk wala yu demee noonu yóbbu ko ca xàmb ba ne jinne yi joxe nañ autorisation man ngeen a lekk nag ci dugub ji léegi jinne yi joxe autorisation est-ce que ñoo bay dugub ji ñoo ko ñoroon ñooy joxe ñu ne ku ca lekk te jaaragul foofu musiba da lay dal loolu pas-pas yooyu dañ koy yor te comme loolu lañ gëmit musiba boobu da leen di dal jinne yi mën nañ leen ko teg ndax jinne yi ñoo ko wax innahu kaana rijalun min al ins ya'usuuna bi rijalin min al jinni fasaadoohum rahaqa jinne yi ñoo ne nun daal waaru nañ defoon ne ni nit ñi lu gën a foor waaye gis nañ nit ñoo xam ne ndeke nun lan yaakaar waaw ñun lan yaakaar waaye ñun ku nu yaakaar dañ lay dolli tiitaange ñun koo xam ne sa mbir nun nga ko wéer fu ñu toll di la tiital waaw fu ñu toll rek nga gént yu ñàng dem ca gaa yi leen représenté ci kaw suñu ni gaa yi rab yee merde rayal nangam ak nangam ak nangam waaw di la tiital kon ñooñu kon loolu seytaane moo ciy dugal nit nee na moo leen di araamalal li ma daganal leen li ma araamal wa amarathum an yusriku bi ma lam unsil bihi sultaana hadis boobu muslim solo na ko seytaane moo leen digal nee na ñu bokkaale ak man loo xam ne man diglewuma ko moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na cosaanul bokkaale fi mu tàmbalee nee na ca aadama ba ci Nuux alayhi salaam lu war a mat fukki génération jaar nañ yoo xam ne ñëpp ci tawhid lañ nekk moom la alquran naan kaana annaasu ummatan waahida nit ñëpp benn xeet lañu woon amul woon kii na ci lii kii na ci lii kii na ci lii ñëpp ci tawhid lañ defoon li ko tàmbalee ci aadama alayhi salaam ak ñi ci jaar ci ay yonent ba ci Nuux alayhi salaam ci jamonoy Nuux la bokkaale tàmbalee tey la ko waraloon mooy ba Nuux feeñagut nit yonent yépp fa mujj ak gaa yu baax yu fa nekkoon yoo xam dañ doon jaamu yàlla baax lool ba ñu faatoo nag seytaane ñëw def ci xel nit ñi ne ñii daal pour bañ leen a fàtte kenn ko ci nekk fi mu daan toog di jàngale ak fi mu daan toog di waare da ngeen fi def am nataal bu mel ne jëmmam tudde ko turam def ko fi ndax bu ngeen ko gisee rek fàttaliku ko di def lam daan def ba du jaamu ban dañu duñ jaamu nataal bi waaye nee nataal bi da leen di fàttali jëmmi kooka ngeen ñu bañ ko fàtte ñu daal di rafetlu loolu gis nga booba kon léegi ñu ngay demee bànneex loolu du xel bànneex la ba ñu defee loolu ñoom ña ko defoon jaamuwuñ ko ña topp ci ñoom jaamuwuñ ko waaye ba ñu demee ba seeni sëtaat ñëw yoo xam ne xamatuñ ban sabab lañ fi defe woon bii ñu daal ne suñu maam yekk lii ñu fi defoon lii lañ doon jaam waaw ñu daal jàpp ne moom jëmmi nataal bi dañ ko may defoon ñu ne pour mooy fàttali waaye ñu mujj ñëw moom dañoo jàpp ne nataal bi lañu doon jaam ñu daal di commencé nag
di ko jaam moo tax ban wax ñëwee nag di leen woo fekk wutal loolu ay tu wadd ak suwa ak yaqut ak yaqut loolu lañ tuddoon ba leen wax di wax ñu ne waqaaloo laa tazarunna alihatakum bu leen bàyyi seen xaram yi de wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaquuta wa yaquuqa wa nasra wa qad adallu kasira wala tazidi zalimina illa dalal ñuy jénkante ci seen biir ne xaram yi bu ko kenn ba waaye xaram yooyu tur yooyu mujj na sax foofu ci bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa am feeñ mujj na arab yi turi xërëm yooyee nitu noox ya defoon ñoom it mujj nañ ko am ci Makka gi li ko wër dëkk bu leen am aw xërëm boo xam ne tur yooyee lañ ko tudde wadd xërëm bi ñu tudde wadd mi ngi nekkoon ci fu ñu tudde dawmatul jandal xërëm bi ñu tudde suwa famille bi ñuy tudde Husayl ñoo ko yoroon xërëm bi ñuy tudde Yaxuut ñooñu waa Bani Xatiif ñoo yoroon xërëm boobu xërëm bi ñuy tuddee yaawo ñooñu Hamadan xabila famille bi ñuy tuddee Hamadan ñooñu la seen xërëm tuddoon noonu xërëm bi ñuy tuddee Nasr ñi ñuy tuddee Ximyar ak famille la moom itam ca Yaman ñoom loolu moo doon seen xërëm yooyu yëpp nag ñu di ko jaamu jàppe ko ne mooy yàlla ndax nitu noox ña moom lañ doon jaamu ñoom itam ñu defaat ay nataal yu ko parasanté ci seen biir di ko jaamu kon daal ma daaw ne jaamu xërëm ak di bokkaaleeg yàlla ma ngay sosoo ci fu ñu demee ba sukkandikoo suñu njubug suñu borom parce que lépp lu jëm ci yàlla kenn da ko dul tàndale da nga ciy am dalil loolu moo tax mu yebal yonent yi du ñuy tàndale bu fekkoon ne mën nañoo wàcc ci saw rek saw suuf xalaat imaginer ba xam nu ñuy jaamoo yàlla ni ñu koy wéetale kon du jar yonent di ñëw mais day loo xam ne mënuñu koo xam yàlla xel yii mu defal adduna lay yegle adduna moom yi fi nekk yonent buy ñëw di jàngale adduna moom amul parce que xel yi moom mën naa trouvé loolu découverte yi am yëpp comme adama yëpp tur waaw tur yi dafay oto dafay avion dafay avion di jàngale woon ñu defaree oto waaw nit ñi xalaat di xalaat da ngay capacité doomu aadama yàlla moo ñaale ko lu ko mën a may loolu moo tax yooyu dinaa leen ndax du ngeen xalaat day orienté xalaat bi rek booy xalaat di gis waaye diine nag moom du ñuy xalaat dafa dépensé wu fi mënu koo xalaat kooku moom xibaar ngay am rek buñ la jox mu jóge ci yonent